purchase your tracks today. Samahalei bug, samahalei sego. Bulate bahamal paskam andreo. Jaruli magad, priyaw linga nekay deg. Hamal sa bug bug, bay mag sama bug bug. Bul nangu kulay tere bug ndak ay bug bug. Bul delu ginaw ci say bug ndak ay bug bug. Salal sa jamak sa fulle buken na dug busang. Bulat dara xoqatal yow, ba tax nga change sa ngam. Comment tu vas? Ça va bien. Ah, j'ai sante yalla. Ya, mer nga de. Amay 2 minutes d'attente, c'est debel nga texte ay ni waxtan. Lan mo xam ba diam? Diam ak salam. Waxal nokoy deg. Mo jena. Ce comportement ak mo. Waxal tabul malal. Merci ba. Ce comportement ak man lu ko waral. Man lal def. Non ton. Deguma li nga wax. Ce comportement bi nga am man ak yow, lu ko waral lol. Defoma, waxoma, wokoma, xuriwoma, dang ma neexul. Neexul duma la def ba neexuma la xana duma mom sama xol suma neexé gis kuma neex mo bëgg la neexuma ma la gis rek bañala sama bop yow defoma dara dina man defuma la dara may man defuma la dara té sa meilleur ami ma mom ñoy bëggante normalement mom limu bëgg rek sé wara jappal amay dé nga lé dem nga ngay del sama xanon bané da nga wax sa phrase bi juk para nga wala paré go ya ma yalla paré légui doto ñu nek fi di wax ak yow sax yalla ya mer nga de mais boy kérok neexna mo fi ñu nak mo fi boy dañu tangal galla bi xaw nga ko ray boy la fofu boy man boy deguma day metti boy lo lañ bëgg bo fi nekk di sédal fi lañ lay bay xol li lene mais boy affaire bi dafa am ko ci manki lu manki fo boy aju boy ñu mang boy parce qu'on était bien à 3 boy chaque jour ñoy genn gam yo bo don teuk tama dañ lay dakk boy on partage tout boy on partage tout boy yorul nangul yaru boy waxuma lenen boy ah ni biri tek boy indo 3 rek nga ma azu ni may ma jam ci lol le kan dem nek suñu bop moy boy da ngay baye sa wax yoy japp si le kan dem nek suñu bop xamono ñu def mo legi taawon bi deguma dafa tang ni def lu simple guddigi genn japp si gone yi di doxantu day jar ni dem tan la mais azu bu ci ñewon ci lay dakk boy baye ma wax azu boy do taxaw ma wax la projet bi na lañuy def nañ dem ci sakal mu tegal ñu nice ñu dugg boy bu dalé boy ñu loué auto boy nek fi yam gën no ban galé la ngay yéré ya xol yo gal yow yam gëna ci ñu dem li jënd légui lool légui xam nga ñu def parce que ñu ko yob hôtel ba tay ah dara metti Zeno wax bi ñu xawa afa di xol na ba xol may comme joxama ciir quoi kéro tok na xaar na ba sun gisuma la sax ah jul la wax da nga ne xiyala kéro mom sama yaay mom mo won mais au moins sax mais au moins nga wouma def ma signe mi ne gueu sen la nga bëgg affaire yo la la bëgg laj yo la nga bëgg am na bëgg ci la damay tok di la xaar du sama yaay momo won lolo tax ñoo mais leg sen nak leg xana am au téléphone la je gis na yow xam nga lan la yaang may bëgg sonal yaang may yem fuma yalla jëmu yow li lu mu doon assalamu alaykum wa alaykum salam nga yuxo ko gëdde yow xala top sa ginaaw bi sax tay lay dag gis nga man ak yow fi lay yem yow la rek namu sa yabu ci kuma ci ba mahmadial sama aduna mi ngi bëgg yaaxu nak parce que sama boy dem nañ bayima té pour les sani mais man ci kan lay jaam man boy ñoma daan yor boy ñoy ron sama lepp mais dara mais fa mu commencé wa trap commencé wa metti parce que boy liñu bëgg fa mu dem ci ba mu jeex quoi nañ lo xam tane ci duma ko sétane sax fa mu juk nek xaram am sama copain ko wo sax Allo waaw xef Yow Suleyman yow fo jëm eh taxawal lo may dawé ni ci kër gi yow lan la ah fa nga ma gis nga sax lay wax yow man juroom
so bëggé doom dang koy tuur man sama yaay mo ngi armée ah war na la bu la nexé doomu njirim bi nga doon waxal lu la neex waya na la leen bu sa bay ñëwé dina tok ci nopam bi xolal bo lay lu neex li jël tuuma la do rus bi jël tuuma la wajango ya xam lepp ya ma lepp barki seri sal boy lan mo ce problème yo mais bi problème nilxa boy dekk bi li ñuy wax tamit ñuy wax ko boy li ngay mel ci dekk bi boy tala bi nek ci yow nga nar ka sa gane ni japp boy abi naka boy non ciow ka ciow yu baax boy tamit lolu ah non bro toi si xam nga ni liñ may waxal ni du deug boy toi même tu le sais fini gay duñu yok duñu sosse dañuy yok kasse xamna ni mom neexna degna rumeur yoy que mom da nga danger mais duma ci dara lay lan moy problème o sérieusement man xawma je sais pas dama xey suba deg rumeur bo essayé sa degna ñu ni nekut fi kenn gisutu ko xamuñu fu mu dem dina daw sazar gi rek dina daw yo xam nga mom ma xam nga lima capable ak lima capable boy bari mo traité ba sa ginaaw non traité ba bal moy daw sama yaram quand même jom na def yenn yi degna sa legi xamuñu fu mu nek ñu jingal lu kenn xamul ni voilà yax ngeen bi wum dafaré xalé bu ndaw la en tout cas elle a l'avenir devant lui quoi amay problème bi ko problème bi lén la yax nga boy bi kenn gisatu ko instant bi deug bi yow rek lañ fi amé boy bu ñëpp défé ni non bu ñëpp défé ni yow kon ñëpp dañuy yaxani man la alors que duma ci dara boy dima la wax da nga gëmul wala dira ben wax la lay wax gay duñu sos dañuy yo en tout cas yaax ngeen biom isaay ken xamantul fum nek yaam mi ngi inquiété wu ñepp ngi inquiété wu mbokam yépp ngi inquiété wu ci mom ndax lan sen genre wax gi don genre melni yeen ñoy yaax dekk bi tamen boy fal non lool du yo jëmal sans rek jëmal sans fal mo luma na ci def wi wa sansel non na la na ci baye xel bayal xalé top la rek nga jé sansel Abe bro. Eh, anaka la gayam. Yaay, ginaal gis nak baay. Yaay am jam. Yaay jam ni. Ah boy, amna lu tamalo nak de. Ah, jom ben kafa abaram jola baay. Tay kafa gi momu dok ci dola jox. Boy tamit nak gaan. Mani, momu dok ci dola jox nga ma yo fara jom ben rek gayam nak. Bamay liggey dem di and ak mission, momay jangal ni ségué kafa. Bo du won problème dem. Boy, mo signé pour rek après lepp lay jéx. Yi yow bala nga signé ma dé, munu ma le ma dem. Boy, ma yo ba fofu quoi boy. Yi tay kay munu ma lebal. Bo sérieux wo dé. Yi sérieux naka. Yow munu ma lebal. Ah boy, jom ma rek nak. Ngay ton rek jom rek baye ah. Yi toñu ma dé. Dama ba fofu ah. Yi du fofu dem. Bamay liggéy ni, dama liggéy won pour non. Yow ko boy baxna. Fal gi fayu dar. Baxna. Wa baxna. Bamal non rek nekké fi di leb rek. Nek fi top football bi nek fi di leb sopp lu bëgg. Xam nga dama taw nek pour lebal kenn. Kaas kawé fi ki dëral bi mo fi taxako. Sama xalé yi bëgg sama xalé yi sëggu bul acc ba xam man le parce que am and yow jarul li ma gëdd bur yow li nga nekay dëgg xamal sa bëgg bëgg bay max sama bëgg bëgg yow bul nangu ku lay téré bëgg ndax ay bëgg bëggam bul déllu ginaaw ci sëy bëgg ndax ay bëgg bëggam sa lol sa jamak sa fulle bu kenn dëgg bu sëngam bul dara xoq tal yow ba tax nga change sëngam